asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm tey jii ba sub dëgg la fa li nga xam ne moom mooy ci assemblée nationale lu ko waral moom mooy ne tey jii dinañu taxawal am déet benn commission d'enquête parlementaire goo xam ne dafa fas yéene li ñëtu lii nga xam ne moom la ñu teg ci ndodd ñaari ay magistrats yoo xam ne dañoo bokk ci biir conseil constitutionnel aujourd'hui kay bii di Sud Quotidien ne tey jii kon ñii nga xam ne ñoom ñooy waa parti démocratique sénégalais ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo sooke loolu yëpp tey jii kon dinañu am li ñu bëgg fa li nga xam ne moom mooy ci assemblée nationale wala boog duñu ko am li am ba des daal moom mooy ne seen procédure bi nga xam ne nag moom la ñu jaarale ngir fas yéene taxawal li nga xam ne moom mooy commission d'enquête parlementaire boobu sax dafa daal di gaaw ndaxte culikaay bii di Sud Quotidien ne mode fast track de la ñu ko daal di jaaralee ndaxte ba ñii nga xam ne ñoom ñooy ay député yu bàyyi ko ci parti démocratique sénégalais xam leen ne ñoom dañoo bëgg a taxawal li nga xam ne moom mooy commission d'enquête parlementaire ci saa si nag ba ñu ko bindee la ko bureau bi daal di dëggal rek daal di amal ay ndaje mu amaat yeneen ndaje yoo xam ne nag ñoom ñoo ci topp te loolu yëpp ci diir bu gàtt ba nag tey ji la ñu daal di woo ñi nga xam ne kon ñoom ñooy député yëpp ci wàllu plénière ngir ñu ñëw wax waaw am déet dañuy taxawal li nga xam ne de moom mooy commission d'enquête parlementaire aujourd'hui kay bii di point actu moom it daal dinay gis ne tey jii ba supp dëgg la ci ñi nga xam ne ñoom ñoo far ci ginnaaw Amadou Ba ak ñi nga xam ne ñoom ñoo far ci ginnaaw Macky Sall ndaxte ñi nga xam ne ñoom ñooy waa APR dafa mel ni ne ñoom sa njëlbeen ñu ngi doon jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy libéraux yi wante fan yi nag ne dañoo dellu ginnaaw Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal ñoom dafa mel ni ne voté nañu ngir ñu daal di taxawal li nga xam ne moom mooy commission d'enquête parlementaire bi ci wàllu commission des lois benn député dong de la ñu daal di gis mu lànk carré wante ci kay bii di point actu mi ngi ci yokk duñu xamal ne am na ay député yoo xam ne dañoo far ci ginnaaw Amadou Ba ñoom de dafa mel ni ne ànduñu nag ngir ñu daal di taxawal commission d'enquête parlementaire boobu wante ci kay bii di point actu la ma ciy yokk di laajte moom mooy tey ji su fekkente ne nag commission boobu jàll na lan mooy nekk conséquences yi ci wàll gi ni mel ci kay bii di Sud Quotidien seq na ci waxtaan ak docteur El Hadj Omar Diop moom mi nga xam ne jàngalekat la ci faculté des sciences juridiques et politiques ci université Cheikh Anta Diop de Dakar moom muy gis ne coow li nga xam ne moom moo am jógee ci décision bi nga xam ne conseil constitutionnel daf ko jël keroog ba muy daal di publier limu candidat yi nga xam ne ñoom ñooy bokk ci biir élection présidentielle bi moom mu daal di gis ne coow loolu moom mun naa ñàkk ndaxte fu mu nekk ni assemblée nationale amul benn dogal boo xam ne mën na kaa jël ci décision yi nga xam ne daal conseil constitutionnel daf ko fee teg wante ku ci mel ni Birahim Seck te mu daal di jiite forum civil culikaay bii di le peuple moom mi nga xam ne moom la mu gëm moom mooy ne su fekkente ne magistrat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci conseil constitutionnel ñoom mun nañu dégg ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ci assemblée nationale maanaam ay député déglu tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi kon kay ñoom tamit war nañ leen a mën a déglu Birahim Seck li ni mel la daal di gëm xamle ko ci biir culikaay bii di le peuple li am ba des daal culikaay bii di critique la mu gis moom mooy ne kii dafa mel ni ne njiitu réewum Sénégal di Macky Sall moom ci boppam sax moom moo bëgg a coow li ñu daal di koy ndarkeppe ndaxte dafa mel ni ne su bëggee tey ji ñu daal di liñatu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca conseil constitutionnel bëgg na mbir yi daal di leer nañ wante commission d'enquête parlementaire boobu tey ji culikaay bii di le quotidien la mu ca gis moom mooy ne suñu moytuwulee sax du antu du mujjee fenn ndaxte plainte bi nga xam ne juge Cheikh Ndiaye daf ko daal di fësal mën na am sax ne plainte boobu day neenal lépp loo xam ne dafa jubloo ci wàllu commission d'enquête parlementaire boobu autolikaay bii di l'info moom ma ngay ñëwaat ci wàllu élection présidentielle bi nga xam ne moom la ñu dëgmal tey ji sax muy def ab lignatu ci élection boobu ndaxte guléet ñuy nemmeeku ci ab élection présidentielle mu am ci lu tolloog ñaar fukki candidat ñu ne déet ni waay ki nga xam ne nag moom moo fi nekk njiitu réew du nekkaat candidat wante it ki nga xam ne moom moo gën a fës gën a siiw ci wàllu l'opposition bi moom it du bokk ci wàllu élection boobu culikaay bi di l'info daal di gis tamit ci ñii nga xam ne tey ji ñoom ñoo nekk ci nguur gi daal di fay am ab candidat nee nañu nag seen candidat boobu de doy na waar ndaxte nag nekk na ab candidat goo xam ne moom dafa nar a sukkandiku ci bilangu Macky Sall ngir wàllu campagne am te pourtant nit ñi fu mu nekk nii la ñuy xaar ci moom mooy mu fësal boppam wane boppam ngir ñu war kaa mën a wóolu waa l'info yéeni kay yemuñu foofu de ndaxte tamit li ñeetu nañu opposition bi ñu gis nag ne nekk na ab opposition boo xam ne ku si nekk fële nga fëxee rek ñoom ñu daal di booloo rax ci dolli sax seen booloo boobu moom nekkul luy dëgg ci seen biir xol te loolu mën na leen a indil ay jafe-jafe ngir ñu war a mën a jàkkaarloo ak ci ni mu waree ak candidat wu pouvoir bi ba léegi ci wàllu élection présidentielle yooyu nga xam ne moom la ñu dëgmal Bougane Gueye Dany moom ma ngay xamle ne ci samedi gi ñu dëgmal dina daal di xamle kan la nar a jàppale waa Pastef demoon nañu seeti ko wante ci likaay bii di tribune mi ngi ñuy xamal ne Bougane daf leen wax ne dafay waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy délégués départementaux ak communaux yi ba pare soog di nag fësal tontoom ñu jukki ci wàllu guerre ndaxte démb waa Transparency International daal dina ñuy fësal tolluwaayu réew yi ci wàllu guerre ñu gis nag ne réewum Sénégal de position ga mu ca am baaxul dara waay julikaay bi di 24 heures daal di fësal ci xëtam bu njëkk di laajte naka la ñuy mën a def nag ba guerre daal di jógee fi ci biir réew mi jeexale ko ak julikaay bi di Le Soleil ma ngay ñëw ci ab jéya ja am démb fa li nga xam ne moom mooy ca xaar yàlla benn immeuble boo xam ne dafa daal di nërmelu mu am ci lu tolloog juróom-ñaari nit yoo xam ne dañ cee ñàkk seen bakkan fukk ak ñaar daal di am ay gaañu-gaañu gouverneur bu Dakar Alhassane Sall ma nga xam ne ma nga woon ca bërëb
bërëb ba jëyee jooju amee daal di xam leen ne suñu moytuwulee sax ñii ñàkk seen bakkan dina gën a yokku ndaxte ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi leen di wër ci li nga xam ne daal moom mooy bâtiment bi nga xam ne dafa daanu ñii nga xam ne ñoom ñooy sapeur pompier yi ba léegi ñoom ñu ngay wëyal seen liggéey lii moo nekkoon mbokku delikat yi li gën a fës ci biir autorité yi ñu leen di ñaanal njeexte lu bës ak jom